Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne bu YouTube bi ci vidéo bii nag dama leen a bëgg a wan comme ni ma leen ko waxee woon ci jeexatanu vidéo bu mujj bi nan la ñuy def ba ci benn wifi bi ngeen am bi nga xam ne moom la leen Orange jox ngeen créer waat ci ba mu mat ñeent su leen neexee ñaar ba ñeent mën ngeen ko ci amaat ba nga xam ne mën ngeen a partager ñii nga xam ne ñoo fi dëkk ak ñii fi dëkkul. wala nga xam ne à tout moment mën nga def li la neex ci wifi yeneen di ko fay di ko taal yow yaay xool loolu la ci neex ma joxe benn misaal bu ndaw tey nga am ay gan yooyu nga xam ne duñ fi yàgg mën nga activer li ma lay won ni nga xam ne ñoom suñ demee rek da ngay désactiver wifi bi nga xam ne boobu noonu day fay nga xam ne benn wat moo lay desee waat ci biir kër gi ñu xool nan lañ koy defee bal maa commencé damay ñëw ma taal wifi bi nii ngeen gis na ne benn wifi moo fi nekk gis ngeen moo tudd famille léegi ñu dem su ma ñëwee nag damay ubbi sama Google Chrome fekkee amoon leen ko mën ngeen ko télécharger mi ngi Play Store léegi soo leen ko ubbee lii ngeen di am soo leen ko amee ngeen def 192 li ma lay bind nii ngay bind 192 maa ngi jégalu ci A bi 192.168.1.1 nga bës entrée. léegi fii nag dalay laaj mot de passe bi nag mi ngi ci ginnaaw modem bi fekkee mosoo changer sa mot de passe fekkee nag mos nga changer mot de passe bi da ngay dem ci ginnaaw modem bi di nga fa gis mot de passe bi fekkee mos nga ko changer mën nga dugal mot de passe bi direct fekkee mosoo ko changer nag mot de passe bi mi ngi ci ginnaaw modem bi nga bës fii nii ci mot de passe léegi nga bind mot de passe bi man nag dama ko mosoon a changer kon xaaral ma bind mot de passe bi nga xam ne moo fi nekk. waaw ma bës entrée voilà léegi nag su ma bindee mot de passe ba mu réussir lii laa war a am su ma amee lii nag ci laay ñëw fii ci réseau local ma bës fa léegi su ma ko bësee ma ñëw ci côté bi nii danaa gis fu ñuy bind WLAN nga bës foofu noonu soo bësee foofu nga ñëw ci configuration SSID mooy bii mujj bi nekk ci suuf nga bës voilà léegi soo defee nii. xaaral ma tëj li soo defee nii di nga gis am nga 3 SSID am nga benn SSID mi ngi nii SSID 2 SSID 3 SSID 4 li muy tekki mooy ne que ci wifi bi ma yor nii mën naa cee dem ba am ci ñeenti wifi waaye Orange su la koy jox moom day désactiver ñett yi ci des yëpp benn kese la lay wax ne moom ngay lii léegi nag yéen su leen neexee mën ngeen a ñëw nii. ngeen bës ci deuxième bi xam nga première bi moom ci la seen wifi normal bi nekk léegi ci deuxième bi nag ngeen di ñëw léegi soo leen ñëwee fii nii moom ngeen di bind turu wifi bi par exemple mën naa koo tuddee nu ma neex man visiteur laa ko tuddee woon mais mën naa koo bindee visitors wala xarit mën naa ko tuddee xarit voilà léegi turu wifi bi xarit laa ko tuddee mooy deuxième turu wifi bi. léegi su ma ñëwee fii mu laaj ma mot de passe bi lan nga ko bëgg a def mën naa koo tuddee xarit 1 2 3 su ma neexee léegi nag su ma paree loolu yëpp ma ñëw xam nga mi ngi fii éteindre la nekk damay dem ci allumer laa koy def damay def fii allumer soo leen xoolee bu baax changé naa turu wifi bi changé naa mot de passe bi ba pare ma dooree activer affaire bi su boobaaye gis nga nekk na ci allumé su nekkee ci allumé nag ma def appliquer léegi nag soo defee appliquer nii soo ñëwee normalement su ma ñëwee ci wifi bi su ma xaaree ab diir wala ma taal ko fayaat ko pour mu gën a gaaw ñu taxaw tuuti. modification yi ñu effectué parce que modem bi soo defee ay modification day toog ab diir voilà mi ngi nii léegi soo xoolee bu baax xarit ñëw na mi ngi nii léegi sànq mot de passe bi lan la woon xarit 1 2 3 léegi su ma defee nii dinaa ci mën a connecté voilà mi ngi nii connecté naa ci xarit bi. voilà te moom moo nekk deuxième bi mën ngeen fay wifi bi su leen neexee su ma ñëwaatee nii def éteindre
allumé la nekkoon ma def éteindre ma def appliquer su ma defee appliquer rek ngay gis wifi bi day fay. xaaral ma won leen éteindre naa ko soo xoolee léegi ñoom ñëpp éteindre na. su ma ñëwee nii da ngay xool ci kanam tuuti ab diir wala ma taal ko fayaat ko pour mu gën a gaaw ngay xool xarit léegi mu disparaître bu boobaay famille kese moom moo ci des. ñu toog xaar tuuti voilà gis nga famille kese moo ci des parce que bee dama koo fay. léegi nag fii nii xaar ma actualiser page bi voilà fii nii soo bëggee am ñeent yëpp tamit da ngay def nii appliquer yëpp rek yëpp ngay taalandoor nii soo taalandooree après soo defee nii nga def appliquer fii appliquer yëpp nga def appliquer bu boobaay ñeent yëpp ay tàkkandoor. voilà léegi su ma taalee wifi bi da ngeen gis ñeent yëpp ñu ngi nii mën nañ ko vérifier ndànk-ndànk xarit moom laa créé woon sànq SSID 1 ak SSID 4 su ma demee ci wifi bi su ma ñëwee nii instant yëpp activé wu na benn bi SSID 4 mi ngi nii suñu wifi la ba léegi SSID suñu wifi la ba léegi ak xarit suñu wifi la ba léegi donc ñeent yëpp tàkk nañ te su ma defee nii moom ngay gis ni ñeent yi suñu wifi la ci benn wifi bi lañ ko amee. waa kay jërëjëf sama gars yi vidéo bi fii lañ koy yemale tey fekkee vidéo bi neex la maa ngi lay ñaan nga abonné nga partager ak sa xarit yi nga xam ne dinañ ko soxla jaa ngeen jëf.